bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi kon bii mooy xadiisu ñaar fukkeel ak juróom-ñeent daa tàmbalee xan abi barza nadarat ibni ubaydin al aslami radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tazulu du dañ xadama xabdin yaari ndëggu ab jaam yowmal qiyaamati bis penc ba xatta yusala ba def ko laaj an xumri walis ab dundam fii ma ci lan afnaahu la ko jeexale wa an xilmihi ak walis ab xam-xamam fii ma ci lan faala la def fii ci moom wa an maalihi ak walis alalam min ay nag tasaba wa ana fan la ko fàggoo wa fii ma ana ci lan anfaqahu la ko dundale wa an jismihi ak walis aw yaramam fii ma ci la nga xam ne ablaahu ràppal na ko ca. xadiisu fukkeel ak juróom-ñeent abu barza la ka ñuy dàkkantele abu barza te mu tudd Nadlat ibn Ubaydin moo ko nettali moo ne ku baax ki daa waxoon ne jaam bi de bu ëllëgee bu ñu ko taxawalee fa ñuy xisaabe balaa soqi benn jéegu jëm fenn des na ko laaj ñeenti yi. lañ koy njëkk a laaj mooy ak dundam ci lan la ko jeexale bu ñu ne dund ga nag mooy nooya ak waxtu yaak weer yaak bis ya yooyu ndax ci jaamu yàlla topp yàlla ko dundale wala ci ak mu yàlla wala ci neen rek la ko dundale noonu rek ci la amul benn njariñ. ba ca topp des na ko laaj ab xam-xamam lu mu ca def lu mu ko jëfee xam-xam ba xam yàlla taxoon mu sàkk ko wala déet ak it gannaaw bu mu ko sàkkoo ba xam ko ndax jëfe na ko ci nu mu ca def daal des na ko laaj. wala nag dañuy wax ne ki nga xam ne sax xóotul xam-xam loolu dana ca dugg ndax mën ngaa gis koo xam ne sàkkul xam-xam loolu ba xóotal ca waaye dana xam ne jëw xaraam na dana xam ne ñàkk julli bokk na ci bàkkaar yu mag yi yooyu nag yooyu muy xam des na ko laaj ba xam. bu ñetteel bu mooy alalam ci nan la ko fàggoo woon ndax ci anam gu lew la ko fàggoo woon wala ci anam gu lënt wala ci anam gu araam. buñ ko laajee loolu ba noppi nag laaj ko ci lu mu ko dundale ba xam da koo dundale woon ci topp ci yàlla lu mel ne aj màkka ba di ca dimbalee ak di ca génne asaka ndax ci lu baax daal la ko dundale wala ci ak mooy yàlla la ko doon jëmale. la ca topp nañu laaj ko aw yaramam yu ko yàlla defaloon defal ko wér defal ko cër yu mat sëkk ci lu mu ko ràppal ndax da ko ràppal ci ak topp yàlla ci di ci yëngatu ci jaamu yàlla yi lu mel ne koor ak aj ak yu ni mel wala da ko ràppal ci lor doomu aadama yi ak di jëmale boppam ci alkade di def loo xam ne day lor aw yaramam ci wàllu wéram benn lu muy jëfandikoo mbaa lu muy demee yooyu yëpp daal nee na ñeent yooyu daal bala bu ëllëgee balaa kenn jëm fenn dees na ko laaj. ba njëkk mooy ak dundam ci lu mu ko jeexal ab xam-xamam ndax jëfe na ko alalam nan la ko wute ak fan la ko def aw yaramam fan nan la ko ràppale. dañuy wax ne nag ñeewante bi waxoon ne daa am yoonte bi ñu mu tuddoon ne ñii moom dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab ñooñu moom dañuy wax ne duñ ca bokk dañ cay génn ci laaj bi.